dinaa leen nettali dara xam naa da ngeen jaaxle. benn guddi la Omar dafa ba mu nekkee xalifa dafa doon génn di rond ci biir dëkk bi mu gis benn lampe di xuy ci benn néeg dëkk bi yëpp gisul benn lampe bu tàkk bu benn lampe foofu mi ngi dégg waajaa ngi dóor dënnam ne fi mu gën a baaxee laa ko daggee ndeke waa ji dafa naan sàngara fi mu gën a baaxee laa ko daggee waajaa ngi mi ngi dóor taabal bi naan maa tey naan ba mu nang bu ëllëgee te naa dolliwaat tey benn kaas la suba dinaa def nangami kaas Omar daal di dugg ci kër gi ñëw ubbi palanteer bi ne ko yow lii nga nekkee mu ne ko maa tey ci Omar mu ne ko maa tey ngay wax mu ne loolu dama ne maa tey mu ne nga nekk ci mooy yàlla bi mu ne man benn yoon laa mooy yàlla te yow da nga mooy yàlla ñetti yoon Omar daay toog ci suuf ndeysaan Omar mooy mag mooy kilifa Omar toog ci mu ne ko man mooy naa yàlla ñetti mu ne ko mu ne man sàngara bi laa naan kon yàlla laa tooñ sama biir néeg laa ko naane yow yàlla ne wa atul buyuuta min abwaabihaa bu ngeen di dugg ci kër yi na ngeen jaaree bunt yow nga ñëw ci palanteer waaw tooñ nga wa atul buyuuta waaw bu ngeen di ñëw ci néeg yi na ngeen jaaree ci bunt yow lu la andi ci palanteer bi ndax maa tooñ nga yàlla Omar ne yokk ne ko benn boobu de dëgg la mu ne ko yàlla nee na yaa ayyuhal lazina aamanu laa tadxulu buyuutan gayra buyuutikum hattaa tasta'nisu wa tusallimu ala ahli yàlla nee na yéen ñi gëm yàlla bu leen dugg ci këru jàmbur bu dul ngeen yëglu te na ngeen ne asalaamaaleykum bu ñu leen ne dugg leen ngeen dugg mu est-ce que yow nuyoo nga mu ne ko déedéet mu ne yëglu nga mu ne ko déedéet mu ne kon yow neewoon naa boobu mooy ñaareel waaye mooy ñetteel sax mu ne ko lii dëgg la de mu ne te yàlla nee na wala tajassasu bu leen yëlmbat nit ñi yow nga may yëlmbat dégg nañ kàddu gi mu ne ko wallahi yaa nekk ci dëkk yaa ma yey mu sëgg na waaye na ko fooji mu ne ko say tànk lay foon jéggal ma mu ne ko ngir sa sëgg bii ngir sa nangu dëgg maa ngi lay seedal tey sàngara araamal naa ko tey allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam suñu kilifa yi bu ñu nangu woon lii jàmm na ñooy